bima fauto amaja Sky, forward to Amri. Sky, on subit la mine de Satan Rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Barkeb Khadim al-Mustafa. Boki Julli di Fitew, ak boki talibi woleri agam di jambi. Kenn ku ci nek non koy nuyu ci touram di ko fay ci aw santam. Nuyo bi nak nu diko jaarale ci sunu jawrin di sunu serigne. Di serigne mam mor mbacke mom cheikh mamadou murtada waye nak nu diko tek ci loxop ki nga xamne mom la fi yebal muy serigne abdou mbacke mi nga xamne mu ñoo bokku lepp mok mom ñu diko wax ñu gën ko xam ci serigne abdou mbacke yar way ak ñi mo andal am bikte lol ci ni nu ko daan defé ndax xam ngeen ne ni mom naka jek nañ ko daan defé rek and yek ci wol bi defal serigne touba lu kenn amul bool bi joge ba ci kaw lañuy taskamil alquran yi ndax damay faral di wax ni cérémonie officielle fune am na fa jang alquran yi fune am na fa fune danañ fa tok di waxtaan fune danañ fa tok di waré waye wol bi jog ba nek ci jawu ji ñu taskamil alquran yi khasside yi ak salatu ala nabi lolu mom lim waxon ne dama bëgg kuma sant le yalla kuy sant yalla dang ko jégué gaay kuy sant yalla dang ko jégué serigne touba nak ba muy sant le yalla da wut ay muritam yoni len ci all bi ñuy liggéey li yalla buñ fa joggé mu né bu ngeen di ñëw kat sant gi ma bëgg sant yalla dama bëgg ñëpp dégg ko way bu ngeen démé ba ci kaw jawu ji ndax bu ko bëggutoon duñ ko xalaat dama bëgg ñu xamné mourid ci serigne touba yi luñu défal serigne touba da fekk serigne bi bëgg ko xalaatoon ko demb tay soga ñëw bu yexé jëf rek leen ci war pas pas ba dong lañ cey def la ci lepp serigne bi koy def kon bañ joggé Italie jaar Bruxelles ba bi ñu yexé fi ci lool rek lañ né kon nak serigne bi rek ay serigne bi kon bokk julli yi bokk talibi ak wolori no ngi leen di xamal né liggéey bi duñu ci dara lepp serigne bi ndax mom lima len ko waxe rek bu ko xalaat tontu meuna am waye ki nga xamne mom la yalla dogal nak muy sunu jawrin di serigne mamour mbakam cheikh mamadou murtala non ko ñaanal bu baax yalla yeggale yeneem serigne touba xamne ni nit ñi dañ ko umpulé rek waye ku ko umpulé wul da nga xamne serigne mamour kenn du mo waye nak kum pe ko dalon nit ñi ci mamam ba am ñuko umpulé won lool rek ko dal mbakki ndax dama ne ko won mbakki ñi bañ sa mam rek ñu la fi wacc ta ñoy seeni setan fi seeni setan fi ala kulli ali non la jamono yi demé kon nañ xamné lim am yéne ci mbolém talibi ak mbolém mouride yi ak mbolém kuy wax asadun la ilaha illallah moy ñepp am jamm kenn ku nekk manal sa bop di défar sa bop di dindi sa bop bu ko défé do daw ci gënaaw kenn lool rek moy yéne modik bëggum ñak kuñ ko umpulé nak motax li xew lepp li xew waye buñu déme ba ci kanam lepp dana leer té tambali na leer té dima guñ ci kanam kon non ko ñaanal mu yagg fi lool mbacké tawir té suñu borom défal ko tawfiix ci barkeb khadim mustafa ndax yéne jim yéne mouride yi mom dama koy wax né ko manam nit ñi war nañ la ñaanal té yéne yalla yéggalé ko ndax yene bu gattut ñaawut ñaanal sun borom yalla yeggale ko rek ci dess kon mbacke seigne abdou ñong lay siara baaxa baax di am mbekté lool ndax yow bo yeble won rek mu doy ñi nga andale ku ci ñewon rek doy na sekk kon bo ñewé nak dik and ak sa mbokk yi téwal fi seigne mamour mel na ni mbacke kel disu mbacke sun xol sédd na sunum xel dalna li won nañu ne sa mam la ñuy liggéeyal ndax di liggéeyal seigne touba seti seigne touba mbolo dik téw ci seen kanam te seri ku leen xam xam ne yeen seigne touba rek leen ñor boole wu leen ko ak dara fune man nañ leen fa yobbu te fu ngeen dem serigne touba du fa seug ndax lepp tege ci siratul mustaqima rek kon mbacke ñok ñaan taxaway bi yag yalla yeggal yene yi te lepp di jamm magali ñu def ko ay jooni at yu bare kon nak mbacke ñok yamale fofu kaddu gi gnaaw yi dafa xawa gat ñok ngi leen di nuyu di leen sant di leen gëreem assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jeregel jeuf dama dekk bi ñu wacc di Bruxelles wa kenn ku ne xamna actualité bi fa am actuellement ñu dem ba ci aéroport bi taskamil ci Bruxelles nga xamne ku fa jaar kep ñu xol la ñun ñu dem ba tok ci aéroport bi tasfa kamil bi kon xam nga ni seigne touba état day gouverner ay nit waye ruuy suñu borom akoy gouverner ruuy yi mo nungul serigne bi deug la ben and ci ñun kuñu laaj len waye ku ñime dem Bruxelles tay ji tasfa alcorane lool la bëggu ñu yok ci deug la suñu borom moy gouverner ruuy de len xir ñu nungul serigne bi deug la Bruxelles actuellement bo fa joggé dem Europe sax ñu xol la nga dem ba ci aéroport ba tasfa kamil waye gaay lool setat len ci amna jangat mbokk talibé yi serigne bi néna mi ngi len di nuyu bu baax néna gannaaw bi nu santé yalla julli ci yonnent bi sallallahu alaihi wasallam sante serigne touba
néna mi ngi sante serigne sidil mokhtar khalifa général des mourides di sante serigne mamour mbake mi nga xamné moy taw serigne murtala te yebal len fi ñom ñi mune biñuy ñew néna serigne bi biñuy ñew daf leena wax lu bare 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 ci tertu bi num ko ñoré ak num ko yitélé néna ndax fim né xatna wayé téwul dané len nu ngeen mëna def na ngeen tok xaar ba suba wala ba ginnaw suba ba ñew ba ngeen dem aéroport ba gis len ba tertu len ba ñaanal len doga wëlbeetiku ñew rendre compte seigne mamour néna loli moy seeni tank yiñ fi téwé néna mi ngi ñew and ak seigne khadim salemi di seutu mam cheikh anta ak seigne abdou aziz mbake mom seigne modou bousse jeng ñom ñep légui demb jëlon nañ seeni auto ba bëgg dem touba ci seeni kër wayé bi seigne mamour waxé mu wax leen ñom ñep dañu fam xaar ko ngir gungé ko néna bis bi ñu ñew nak muy bisub serigne touba néna nun ñi sante gi ñu santal serigne touba yalla néna genn cyant gënu ko kawé alhamdullahi rabbil alamin wakki néna ndax lu né dey ñang ko koy defal wayé jogé bitim rew dugg ci avion jang fi kamil jang fi khasaid jang ci aéroport ba ay khasaid ni nu ko defé ak ci karsi wa ko serigne touba rek ñoko mëna def deug la ñoko mësa def ñoko mëna def néna gannaaw bu lolu jallé nak ak cyant ci yonenti yalla adama mom la jëkke bam ti solé dafa sante yalla ne alhamdullahi rabbil alamin yonent yalla ibrahima ak kent ndax tok na lu yag ba ag ci addi ba yakaratul am dom ba ko yalla maye dom da ko sante neena muy ci yonent yu bare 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 ñu man ko lim waye lolou su amé bisub serigne touba nak mom ci jëmi bopam tanal ko bopam beugal ko bopam wax ne ku ne lo man ci gilem ba ci ganar nang ko santale yalla nuy yoge bitim rew di ñew uniquement ngir santale ko yalla neena ñing nuy ñaanal nu gën ko man gën ci taxaw fekk njabot gi ci jamm def fi liñ fi wara def delu wat ci jamm amine mbake neena mi ngi ko ñaanal ci daraaje serigne bi amine mbake neena serigne mamour mi ngi nuy sante bu baax amna fu mu nu tek bayyi nañu xel ta buñ démé danañ ko wax li ñu xamné non lañu fi accé ak li ñu fi def neena ñi ngi nuy sante bu baax di nu gëreem di ñaan yalla yonent bi serigne touba ñepp magal ci jamm dikal ci jamm talal len loxoy amin mbake bal amin musa juroom ñaari atam ci balwa kanok fetal mba krawas mba jasi duté serigne touba di way ci nasi matag bamba ak waxi bamba ak jefi bamba ak gaay bamba bamba dama yar banu amu yar te ciawnu yar no fonku bamba serigne bamba genn nga sa kër bayyi sa wa kër di saytu sa der yow rek bamba gabam nga xam nañ lambar na xam na ma yombe xam nañ kenn nga bamba ba fole konakire garamba sa xam nañ kenn nga bamba
والحمد لله رب العالمين.